nuyu di leen ñaanal kendal ak jàmm ci ñi nga xam ne itam ñooy suñu ay kilifa diine ak suñu ay kilifa aada boole ci cofeel gudul jeex noo ngi leen di nuyu di leen ziara macha allah di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy xalifa généraux yi ñoom itam yal na yàlla yàggal seen taxawaay ñoom ñëpp macha allah yàlla jàppale leen ba li nga xam ne daal bëgg nañ ko ci njaboot gi yàlla di leen ko defal saa su ne ñu daal di wax salaamaaleykum dugg ci hôpitaux yi cliniques yi ak dispensaires yi. bàyyi xel malade yi fa nekk di leen nemmeeku di leen ziara di leen fàttali ne yàlla mooy tege nattu waaye incha allah dañu koy tàllal loxo ñaan yàlla mu wéral leen te bañ a tëral kenn acteur de la santé yi ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ndax ni ma koy waxee souvent nag c'est des incompris ndax ku mel ni Eva Tra dafay foog ne docteur du feebar lu yàlla xam rek doy na macha allah ñu daal di wax salaamaaleykum mbokk yi dugg ci ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw di yendoog ñoom di leen seet di leen nemmeeku di leen ñaanal yàlla yal nañu gaaw doxi seen ay activité macha allah yal na ko yàlla def te bu ñu fa jugee lépp loo xam ne laal nañ ko rek yal na ci sunu borom def barke àdduna moo ni mel demal maa ngi ñëw la bàyyi nañu xel képp koo xam ne dañu baaxoo woon di ànd ak ñoom ñëpp macha allah te tey yàlla moom leen ñu nekk ci njéggalu sunu borom njéggal googu yal na ko yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa bu nu ko waxee sunu xel day dem ci sunu ay wayjuru bopp sunu xel dem ci sunu ay wasila sunu ay soppe yal na yàlla yërëm leen sunu kilifa yi baax yi fa nekk ku ci mel ni sunu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak ay soppeem yal na nu yàlla tas ci seen barke macha allah yendu leen ak jàmm ànd ak seen télévision Futur Média ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Ndiassane jiital ci xalifa bi duggee noonu Tiwaawoon demee ko fi nga xam ne mooy Touba jóge Touba wër bépp béréb boo xam ne rek sunu kilifa bu baax nga fa nu ngi koy nuyu di ko ziara macha allah du ñu fàtte itam waa Cambérène Ndoye Bane maa ngi leen nuyu di la souhaiter nga passer une bonne journée commençant par Wareef. mën naa nag li ngay jëlee Ndiassane ñëw ba Tiwaawoon de doo egg Pire tëb dem Touba metti na ma torop. dama xam ne Pire dafa am représentant fii ma wax ko tey. waaw mais xam nga li naan ku lim juum. Ndiassane te Pire ak Tiwaawoon 10 kilomètres la. man bu ñu la boolee fépp fu tey da nga maa xëyee. non métti na ma nag da nga maa xëyee ki ci wet bi. di la feeru tudd Ndiassane tudd Tiwaawoon Pire ak Tiwaawoon 10 kilomètres la doo ñu tudd man métti na ma. Pire gu rëy waaw métti na ñu ngeen nuyu waa Pire yëpp sunu gàmmu gi la set la te sunu gàmmu gi sax doo ko wax gàmmu Tiwaawan sunu maam Xaali Amar Fall wax gàmmu Ndiassane da nga koy wax mais gàmmu man daal man xaw ma man maa la neexul du waa Pire la neexul mais man maa la sonal waaye maa ngi ñëw ci yow léegi maa ngi ziar kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi ni yaa sa xarit de dama koy dàq soo mu daaxee ma dem gàmmu ji rek di ziar kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi yëpp li kii naan bukum peera waaw di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér amiin waay di ziar sunu xalifa ba sëriñ Mansour Cissé ak sëñ Maodo Cissé di sunu sëriñ yooyu nekk fële ca Pire di leen ñaanal jàmm di leen wax gàmm gi yàlla leen ko dugg ci jàmm ak salaam yéen ci ak ci jàmm ak salaam ak monsieur le maire sëriñ boobu ak Baye Bado Dieng moom parent ji bi Diagne ñëpp ñu ngi leen di ziar Oustaz Assane Oustaasu booy disco yi Oustaasu jantal booy Oustaasu jànq jeeg ji Oustaasu daal ñi nga xam ne daal ñoom ñooy les Oustaz tactile daal waaw di ziar ñëpp ñi nga xam ne nag ñi ngi seetaan yàlla ne yàlla defal jàmm ak salaam Oustaz ñi ngi lay ziar bu baax a baax te naan la ana soxna Bali Muntaxa sa yaay ji ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool ti wér waaw soxna Oustaz diw naa la bër bi nag waaw tooñ naa la ba pare ndengeñ la Oustaz bismillah gannaaw ay doomu ndey ngeen sama yoon new wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Eva ñu ngi am mbégte jàkkaarloo ak yow ci émission bi nga xam ne moom moo di Wareef alhamdulillah émission bu yeeta la buy gindi waaye surtout buy utal doomu aadama solution par rapport ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ndax nit joytu na dara wala mu am lu ko naqari wala lu ko metti si biir xolam yàlla dogal mu yem si émission bi ñuy waxtaane xëy na la muy dund nit woote fi wala li ngeen fiy génne si waxtaan mu gis si li nga xamante ni moom moo di solution kon nag leen si félicité di si félicité Ndoye si xeer yi nga xamante ni sànni na ko waaye fi mu nekk nii yow toogal rek nga neutre yow lan nga tuddee li nga wax noonu yëpp yow lan nga si bëgg a wax lan ci li nga wax nag ustaasu nangam ustaasu nangam ustaasu nangam ustaasu man xaw ma yëf yi lan la mais mooy ni ku baax nga rek ñun ñi nga xam ne ñi ma lim ñooñu noonu say nit ñoo xam ne ay seen njàngu soriwul léegi suñu jaaxle yow la ñuy woo kon baax na comme foofu booy disco yi mën naa am loolu mën naa am xam nga tey jaay li yenn saa yi ma am benn problème ci dara ma woo la dëgg la ñu dem rajo ba toj ko boobu moom loolu xam nga loolu dafa am solo dëgg la
mbon su amul woon yàlla du yónni kenn Allahu akbar. ndax ñi mu yónni ñëpp ñaari mission la leen jox ne leen bu ngeen demee na ngeen bégal nit ñi si ku leen topp gëm leen li koy xaar ëllëg muy ay xéewal waaye itam na nga leen di xupp si ku leen weddi wan leen gannaaw li ngeen di digle ñoom duñ ko jëf li leen di xaar si ay duma ak mbugal ak loo xamante nii lu tar la kon yàlla ñu si yàlla musal kon tey jii nii képp koo xamante nii da nga nekk boroom xam-xam ñu yaakaar la rek si yàlla nee na ak Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ne yow da nga am benn sas boo xamante nii bu rëy la xam nga doomu aadama naturellement ni ko yàlla binde yàlla bindul kenn mu mat moom rek moo mat mais si biir jaam ñi tànn na si ñoo xamante ni xëy na teg na leen nattu ngir ñoom ñu mën a di wax nit ñi di si xool di si gindeku maanaam nattu la sax. waaw nattu la xam nga lu tax comme yow matuloo ba pare bëgg nit ñi defi yëf koo xamante ni si waxin bàyyi yëfi ku matadi bëgg defi yëfi ku mat te yow mii koy wax matuloo kon nattu la parce que toujours li tax ma ne nattu la yàlla teg na la loo xamante ni yow tu n'as plus droit à l'erreur sëñ Babacar Si suñu maam jooju radiyallahu anhu dane ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer te bu la yàlla nattoo ngay waxe noonu mooy que ne yow da nga war a jaar fu leer loolu mooy que ne li ngeen di waxtaane fan yi yëpp mu jëm si wàllu takku suuf dugg nga ci de waaw kay ku ñëpp di xool d'accord nga ci am de da ngay jaar fu leer waa xam nga ñun d'abord dina jiñ bokk di dina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku wax ci plateau bi balaa ngaa ñëw danaa la tooñ de nee na Pape Makumba du ñëw nee na oustaz Mara du ñëw nee na oustaz Dieye du ñëw ndax dafa njort ne daal mën na noo def takku suuf xaw ma nag yow lu ma lay wax xam nga man bismillah dañ ko koo forcé de dañ ko forcé dañ ma forcé lan ñëw plateau bi bii nii dañ ko forcé non ban forcé liggéey bi kenn du ma si forcé ndax dama ko bëgg xam naa tem bee garaaw la non dama bëgg liggéey bi suñ ma si oowee rek damay ñëw amul problème li nga wax dafa am solo xam nga l'islam dafa am lu mu tëddee dafa am loo xamante ni moom mooy référence c'est l'islam al-Qur'an waxu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne moom la ñu tudde ijma maanaam lii fuqahaa yu borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si wàllu jurisprudence li ñu tënk ba teg ko ak li nga xamante ni dañ naan lii de amoon na si ay jamono léegi mbir mu ni mel un cas similaire am na kon nañu référé wu si lële ñu àtte woo noonu am na sax yu gën a yaatu yooyu mais ñeent yi moom moo si gën a fës boo jëlee lii ngeen di waxtaane fan yi yëpp nag muy takku suuf gis nga sëy même bu dul takku suuf sëy am na nuñ koy takkee te du doon takku suuf mu xaraam du dagan est-ce que comprendre nga parce que dafa am ay charte yuy tax mu wér muy surutul nikah wala surutul aqd maanaam tey jii nii li nga xamante ni moom la ñuy fasante dafa am charte yuy daje ngir loolu mën a wér Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bokk na si yi may bëgg a wax can waaw mënul ñàkk si sëy si sorte yi la bokk man nga joxe lépp man nga joxe avance li des ngeen dóor dàqe mais nañ ko bind l'islam maye na loolu d'accord beneen bi mooy kilifa ku jigéen ki ñuy maye su fekkente ne masta sëy jànq la kilifaam moo koy maye wala ku mu jox ndigal wala ku kilifaam jox ndigal ne la tey ma war a maye sama doom bàyyi la ko ndoy baan par exemple loolu amul problème bi si des mooy ay seede yaa ngi dégg bi si des mooy 2 personnes de sexe différent un homme une femme ñaari góor d'islam xamu ko on n'en disconvient plus c'est vrai ñaari jigéen idem mais góor ak jigéen boobu leneen daf si laxasu aussi ku góor ki day nekk jullit pour mën a takk kenn koo xamante ni dafa bokk ci ñi nga xam ne les 3 religions monothéistes islam judaïsme christianisme tey jii kay jaamub jant gëmul yàlla ne yàlla am na kooku jullit bi amul sañ-sañu takk ko croyante lay takk yaa ngi dégg bu dee ku jigéen la nekk jullit amul sañ-sañu sëy ak keneen ku dul jullit d'accord ndax loolu alquran moom moo ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw feddali ko beneen bi mooy li nga xamante ni junju naa ko waxtaan ba jubboo parce que sëy consentement la islam xamul mariage forcé bu amee dañ koy tas. mariage forcé ak sëy boo xam ne kenn yëgalew ko dañ koo nëbb. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bés benn soxna ñëw si moom ne ko. sama papa daf ma bëgg a may diwu te bëgguma. est-ce que. yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko woowal sa papa mu ñëw mu ne ko diw lu tax nga bëgg a may kii diwu te bëggul. waaw.
bu kenn mayeeti sa doom ku la neex mais may ko moom ki ko neex. maanaam ki mu bëgg. bi way jur bi bëggee dem ndaw si ne ko papa toogal mu toog mu nekk ki may bëgg ma sëy ak moom dinaa sëy ak moom dama la bëggoon jàngal na rek ñun tamit on a notre mot à dire. si suñu sëy. ndeysaan. ok donc jàngale bu mag la forcé amu si. bu ñëwee si li ngeen di waxtaan di takk suuf. xam nga boroom xam-xam yi dañ si wuute ñii dañ ne. baax na ñii dañ ne l'islam daf ko dàq. waaw loolu seetlu nañ ko ba ñu tàmbaleeg léegi. waaw kay boo demee ci jumhurul ulama maanaam ñi gën a takku si borom xam-xam yi ñoom nee nañ d'accord mën na nekk. boo demee si madhabul maliki nee nañ dañ ko dàq lu dul si ay charte est-ce que comprendre nga. tey jii nii ñii nga xamante ni dañ na d'accord nañ si parce que ñoom nee nañ bu dee am na ñaari seede. can dugg. nu mu tuddati kilifa yi ñëw. d'accord mais la plupart. fii ñi koy def kilifa yi duñ teew. dañuy loué ji ay paa. dem benn quartier rek fekk ay paa yu toog xonet amuñ dara nga loué leen ñëw ne ko yaay baayu ndaw si waaw am na fii. nga nangu. yow nga nangu kële ñu ne ko yow yaay te fekk ndaw si sax si waxin mas la sëy. pële ñëw nga ne ko yaay papa ku góor ki ñu dox ko wax ko. mu taxaw te bu dee ndaw si ma ta sëy boobu daganul. très bien. te nit ñaa ngi koy def. très bien yaa ngi dégg naa aussi keroog maa ngi leen di suivre Ndoye Bane. wax si lu am solo. maanaam ba nga jógee di dem di def takku suuf bi. am na loo xamante ni lu nekk su suuf looy nëbb. mooy lay taay ga. te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne innamal a'malu binniyaati wa innamal likulli imri'in ma nawaa. jëf yëpp yéene moo ko lal. ba nga jógee la nga yéene yow xam nga sa diggante ak sa borom. maa ngi koy wax sànq ci yeewu leen ma ne nit looy def si àdduna. tegal yàlla d'abord sa diggante ak loolu. très bien ñu ngi nuyu baan nga may ma ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu mbokki chrétien yi. ndax mënoon nañ leen a woo waaye bi ñu gëstoo daal gis nañ ne sax benn jigéen mooy dem église kon yeneen ya ca topp itam. charte bi leneen la. dinañ ci ut ay leeral bu baax mais du ñetti jigéen a ñëw église comme tey. ñu takk benn. Hassan Seck di jël soxna. imam ñëw takkal ko. mu jël beneen imam ñëw takkal ko mu jël beneen imam ñëw takkal ko. dañu wax nañ ci ñoom. benn jigéen ngay demal église. waaw su ma juumee nag ngeen rectifier ma. parce que du tey da ngay war a am ñetti jigéen. ne ñett ñëpp ñooy dem église benn bi mooy dem église. ñoom tam ñu may leen ñu wootee pour wax ñu exactement ce qu'il en est ñu ngi nuyu frère Louis Ba depuis la France ndax moom itam fidèle téléspectateur de Wareef la Ndoye Bane jox naa la kàddu gi. lu ñuy nëbb ci suuf est-ce que l'islam dina ko nangu lu ñuy nëbb. ça dépend. parce que olof nee na lu leer baax na mais lu leer baaxul. bu fekkente ne lu ñuy nëbb li ngay nëbb lu tax nga koy nëbb d'abord il faut ñu xam ko tey jii nii problème bi li koy indi. xam nga lan la. ñaar yi la kese du leneen. dem signer monogamie ne benn rek parce que yaa ko signé te boo wutee beneen problème am wala nga dem ba si biir ki nga xamante ni moom nga nekkal donte la signé nga sax polygamie signé woo monogamie waaye si waxin ñemewoo ko parce que day am sëy yoo xamante ni góor ña lañ say daj ña la ko yàlla nëbb am sëy yoo xam ne jigéen ña lañ say daj ña la ko yàlla nëbb mais ak lu mën a am tey jii nii doomu aadama bi l'islam bu jógee di nëbb dara dañuy jéem a xam ba xam li muy nëbb lan la. li ngay nëbb lan la bu fekkente ne tey jii nii samedi rek benn conférence bu ñu nekkoon benn femme di ko fa wax. la question bi nii publiquement mu ne lan la l'islam wax si góor boo xamante nii am na benn dem am ñaar am ñett am ñeent jàppoo ko noonu ba mu mat 8. te ku si nekk bu la jëlee buy dem du la wax may naa la bàdde day jékki-jékki rek abandonné la dem yoonam. man ni bi beneen oustaz moom moo doon tontu question yi mais bi ma analyser li ma si jàngat mooy dem boobu muy dem c'est parce que la mu doon def siiw buggul mu siiw moo tax buy dem du tàggoo. góor boo xam ni dafa jël benn ñaar ñett ba juróom-ñett. bu ca nekk bu paree ca yow. buy dem tàgguwu la. waaw tam ñun l'islam bi ñu jàng di alquran ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn jabar la ñaar jabar la ñetti jabar la ñeenti jabar la tegu sa ñeent ya. yéen benn du si jabar. ñoom ñu ngi nekkoon si leneen. kon nëbb gi yëpp li si ëpp njubadi la.
jubadi la benn laaj sax nag. bu ma nekkee ci posture boobu te yëguma ko nag maanaam may sëy ak nit ki. mu may denc. ma bokk ci soxna yooyu. te yëguma ne ca laa bokk am naa bàkkaar. waaw xam nga loolu yow mi ñuy takk ndaw si ñuy takk daf ko war a gëstu ñi koy takk ñi koy maye dañu war a gëstu loolu man. jàkk ji nga xamante ni fa lañ dëkk muy Yoff dëngaañ. nit bu ñëwee. di takk sëy. su ñëwee dañañ ko laaj ndax kii nga xamante ni mooy takk ñi koy ñaan sel ndax amul lu ëpp ñetti jabar wala ñeenti lu amul lu ëpp ñetti jabar. mooy wax ji ndax amul ñeenti jabar. loolu imaam yi dañ ko war di laaj. ñii nga xamante ni itam ñooy ñaan si ñu am màndute gu doy ni li ñu xam ñu wax ko muy benn ñaar. ka nga xamante ni itam mooy ku góor ki bu fekkee dafa def yëfu kii yooyu noonu takk suuf bu matalee ñett wala ñeent na am ngëm yàlla mu ne lii kat matal naa mais tey jii ne kon day dem ba takk ba ñeent yëpp ñett yi nekk takk suuf mu dem fële ne déclaré ñaareel est-ce que comprendre nga de ce fait ndaw sa moom xamul la nga ko wax rek sa lay mën a jàpp ndax sëy d'abord sincérité moom moo koy lal fekk na yow yaa ngeex yeneen suuf léegi kële moom la ngay ànd ak moom du jote du si am bàkkaar ndax ñett yi duñ si bindal nit bàkkaar sallallahu alayhi wasallam nee ne rufi'a ala ummati alxata wan nisyaan wa mastukrihu alayhi nee na sama xeet ñett yi kenn du leen si bindal bàkkaar mu ne ko ban ak ban mu ne bi nga xamante ni da nga def te ba ngay def xamoo woon ndeysaan ak li nga xamante ni ba ngay def da nga fàtte fàtte nga woor xëy lekk waaw fàtte na da nga woor ak li nga xamante ne dañ ne la boo ko deful ñu jël sa bakkan boo par exemple ne moom bëggul ko xaru waaw déedéet naanal sàngara si wala ñu faat sa bakkan nga xam ne pexe amul nga def ko pour sauver sa bakkan donc ñett yi kenn du si bindal nit bàkkaar li ma bëgg a foofu mooy soxna si dañ ko trompé yaa ngi dégg kon si erreur la nekk moom ba ndaw waaja ànd ak moom du si am bakkaar parce que xamul mais waaja nga xamante ni wóor na ko ne moom matal na ñeent di def loolu kooku dañ ko siy bindal bàkkaar dafa am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom ñooy bëgg ñu takk leen takk suuf parce que dama ci dund ak benn femme boo xam ni moo ma approché ñëw ni ma waaw dama bëgg def émission ndax kilifa sàngam bu doon koo xam ne ñëpp a ko xam daf maa takk suuf juróom benn weer ngi nii gisuma ko su ma wooyee du ma jël su ma ko wooyee du jël xaw ma lan ak lan man ko affaire bi ni mu demee bi ma defee di ko question ba question bi xóot ndaw si moom moo dem wuti ay témoins yoo xam ne ñoo ko ñëw témoin mu dem wuti waat tamit ay ñoo xam ne ñoo représenté ku góor gi indi ab ustaas bu koy jàngal moom mu ñëw maye leen maanaam ñaar ñi ñëw pour représenter waa ji ko takk si ndaw see ko wuti moo uti ay yeneen ñaari xaritam ñu ñëw wut seede bi ñu takk ba ñu takk sëy ba waa ji yëgul wax dafa xëy sa ni ko maye nañ ñu takk nañ ñu dem ndaw see def loolu moo kii ne maye nañ ñu moo ma nettali lépp bi mu ko defee pare dem jël wuti appartement waa ji di ko fayal waa ji su amee jot jaar fa ba waa ji takkaatee beneen jabar waa mu dégg waa ji takk na beneen jabar takk bu normal céet gu rëy te xumb moom ki nga xam moo puus waaj ba ñu takk suuf muy suivre loolu affaire bi metti ko maanaam lu tax mu takk kee takk gu rëy xumb ñëpp mu siiw moom mu def loolu moom bi ma ko expliqué manu ko man lii ñëmewu mu koo def émission mun mu la wax manu ko yow yaa tëgg yaa tulli yaa fecc seeti naa waaj expliqué na ma yëgul ña ko témoin xamu leen ñu ñëwoon fekke ko représenté ko xamu leen yabul leen nu mu demee noonu mun ma noo sama benn cousin laawoo mutal ma ñaar ñoo xam ne ñoo ko témoin man ko yow ñan ñoo la témoin mun ma maa leen indi man ko ki maye sëy bi kan la mun ma sama ustaas bi may jàngal man ko mais moom lan la ci mun ma moom kat mi ngi ñëw di ASC waaye mosu fee fanaan man ko donc yow yaa tëgg yaa fekk yaa def yëpp waa ji defu la dara de yow yaa takkal sa bopp yow sax yaa takk waa ji ma laaj waaj ni ma effectivement noonu la demee léegi bi ma demee ba gisumul ma xam ci laa téye sama tànk man ko nee na nag li nga takk jabar siiwal ko looloo ko metti mun ma man kee maa ko labat maa ko takk def ko sama jabar mais moom moo dem wuti ay nitam ni daf may takk léegi ginnaaw neen jabar jëkkër la ma jàppe woon daal di woo ndaw si ne ko léegi man may naa la sa baat am nga ndaw doguma la lool yàlla bu la dara dog sama seetlu day dafa mel ni nag léegi saay góor ni nga bëggee ñu ànd ak yow rek la ñuy ànd ak yow xam nga olof mën naa juum olof dane maanaam Xasan da lay seet boo bëggee relation bi toog te sérieuse dana ko nekk boo ca bëggee leneen itam danañ la ca fekk
loolu xale yi lañ koy wax sax du mag mu ràññee. xale ñu bàyyi ci xel bu baax Assane. xam nga olof dane uude nu mu la gisee. la lay ëwalee. muy benn. waaw ñaar. Ndoye dafa souligner benn point boo xamante ni bu am solo la. xam nga point bi lan la. waaw mooy témoin. kan mooy témoin ci l'islam. kan mooy témoin ci l'islam. est-ce que. am na ñoo xamante ni. l'islam nee na ñooñu matuñu témoin. bu leen wooweeti ngir ñuy seede dara ci kaw suuf. koo xamante ni dafa ñëw ne maa fekkee. biñ demee ba ci biir. mu wóor nañu li mu woon doon ñu wax yëpp dara du ci dëgg. l'islam nee na kooku matatul témoin tege leen kenn bu leen ko xam ne day weddi. la mu wax buñ ko lu xew Ndoye nga ne maa fekke ñu dem ba ci biir def enquête xam ne Ndoye fekkewul woon. l'islam nee na Ndoye bu leen ko jàppee bu ngeen di wutati seede. bu leen ko bokku ci. l'islam rajee na ko ci témoin yi. benn yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu wax dane la nikaaha illa bi waliyin wa shahiday adlin. sëy du wér mukk lu dul ne kilifa mooy teew wala ka mu bàyyi la comme ni ma waxoon ki mu délégué wa shahiday adlin ak ñaari témoin yu màndu xam nga lañ siy déggee ka ngay woo pour mu témoignal la day nekk koo xam fu mu dëkk xam lu muy liggéey xam si waxin xam lu mu nekkee xam ndeyam xam baayam xam këram xam nga lu tax témoin xam nga pour lan la. bu ëllëg bu jafe-jafee amee nga mën a dem jëli ko wuti ko indi ko naka te kaay toog. dégg naa dëgg de. mais tey bu fekkente ne da nga génn for benn nga baal ma benn maas si biti ak benn Ndoye Bane ak benn Babacar Bey ñëw ne leen kaay leen témoignal ma ku si nekk nga jël la ngay lem jox ko mu ñëw ñu dëgër fit parce que dañuy xëy daw dépense dara dëkk bi dëgër ñu ñëw taxaw ne waaw maa fekkee nangam ñu pare ku ne nga jox ko paasam wala njëgu guróom mu dem yoonam bu ëllëgee nga di leen wër si dëkk bi xëy na sax seen ay numéro téléphone doo ko am wala ngay jaar si keneen parce que souvent noonu la ñuy def parce que ñi koy def duñ bëgg di am link directement dañuy wut benn cousin wala benn xarit kooku moom mooy dem wuti genre rabatteur dem andil la ay témoin donc l'islam témoin nee na la l'islam nee na la na nga xam témoin bi xam ndeyam xam baayam xam fi mu dëkk xam li muy liggéey ngir ëllëg ba pare xam mandu teem wa shahiday adlin doo fekk benn wëndëg mën nga xam nit loolu yëpp mi ngi la bëgg a wax bul indi gan bul indi koo xamul lal ay mbir xam nga lu tax parce que témoignage dafa nekk mbir moo xamante ni yàlla nee ne dafa am solo ci seen dund xam nga lu tax parce que ëllëg yàlla nee na man maay doon seen seede yéen ñëpp mais yi ngeen di def itam ëllëg ngir problème bañ a am nit dina ñëw ñu ne ko andil ku fekke woon loolu macha allah nga naan fu mu ne nu mu tuddoon nangam am na ñoo xam ne boo leen laajoon tey ña témoigné woon seen ay bagages xamuñu ko mais am na ci ñoo xam ne ndax jàpp ñu sax seen tur est-ce que am na ci ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen tooñ maa ngi koy wax Eva Barki dem da nga gis mère boo xam ne sëy na 45 ans sëy bu metti bàyyi loxoom jotu woon ginnaawam muy dang-dangi jaay caaf jaay gerte jaay fonde ba yàlla may ko ñaari doom wala ñetti doom yu jigéen yu tactile yu jamono ji rek doom jot ci boppam di jéem a di liggéey wala di farantu wala di mbaraan di dimbali yaay ji di ko tiitaroo léeg-léeg oto yi rafet ñëw di ko wàccee léeg-léeg mu góorgóorlu ba sax ba benn ci faram yi kenn may ko oto farwa moom di ko dimbali yóbbu yaayam màkka wala di ko dimbali daal indil ko teraanga àdduna ndaw sa yaay mère bi nag di ko bàkkoo sama doom ji de li ma ñàkk ci sama sëy bi yëpp mën naa ko ci am waaja faru doom ji ñëw proposé ko takk suuf xale bu jigéen dem wax ko yaayam d'accord mu wax ko papaam bañ mais papa ji dañ koo fas retraité na mënatu ko amut waaw mais gis nga maire paa yi ci biir ko ji teg seen ruq noonu waaw mais dañ leen a yeew ba ñu ngodd li nekkee teyuñu ko bon amuñu dara lu ñuy décider tey ji su maire bi ne sama doom ji kat waa ji di ñëw ci kër gi laa koy may paa bi àndu ci mais dañ koy ramas ba paa bi day noppi maandu ci ñu takk suuf ba tey ci biir kër yi ci biir kër gi ñu takk ndaw si takk suuf parce que pa maire bi weccet bi mu ciy am su bëggee dem umra waa ji yóbbu ko umra su bëggee xaalis paa bi jox ko xaalis su fekkee dem dafay dem yeneen sœur yi paa bi xam nga yooyu moo fi am macha allah nigal ma jël ki ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam kilifa gi bisimilah ñu ngi lay déglu soxna si ñu ngi lay ziare noo ngi leen di delloo ziara alhamdulilah xam naa man de maa ngi door a woote ci émission yi bisimilah waaye am solo gu ma am solo moo tax ma ciy woote nii alhamdulilah dama ñëwoon vacances sax man maa ngi nekk South Africa mais mariage bi ngeen di wax moom ci li ma ci jàngat
mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur tey bëgg ay këyit. yu mel ni dina faral di am waaye ku ne xam na ne yëfi tàppale la parce que am na dëkk yoo xam ne boo fa nekkee. dañ naan la boo amut soxna ci dëkk bi doo am këyit ko defee ci ngay ànd ak waxtaan ak jigéen wan ko ne ko nan dem ko wax ne maay sa soxna maay sa borom kër. ko defee ci lañ leen defal mariage. nga war ko mën a topp am ci këyit waaye nag bu dee ci l'islam ci ñu nekk man mënu maa daal par mariage takku suuf moom l'islam nangu ko ndax ay tappale la rek l'islam moom luy tappale nekku ci. lépp dëgg la. ba tax na am man daal lu mu jiiteel bu ma yitteel tax na li ngay di wax ne surtout ma oustaz boobu loolu muy leeral. lu am solo tey nañuy moytandiku di dégg am na ñoo xam li ñuy wax duñ ko teg ci xam-xam seen bëgg-bëgg bopp la ñuy topp. di wax loo xamante ni du xam-xam waaye islam moom amul wax lu dul dëgg. takku suuf moom ku ne xam na ne ay tappale rek ko lal. te l'islam amul lool xam naa loolu daal laa ne woon naa dugg def samay témoin waaye. yu mel ni moom bitim réew rek lay faral dem. dëgg la. waaw te loolu ñu koy def ñëpp bëgg kayit mooy tax ñu ko def waaye ku ne xam na ne l'islam nangu. macha allah. maa ngi siyaar bu baax nag di leen jégalu bu baax a baax xam naa lii mooy sama première fois may woote ci yu mel nii. yàlla bu mu doon bu mujj. incha allah amiin amiin. jërëjëf. xam nga responsabilité yaay yi. waaw ci gàttal. l'islam lu am di karaj bokk ca. déedéet waru Alaaji Malick Dieng. dañu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li mu wax yëpp amul fenn foo xamante ni digle na fa li nga xamante ni moom moo di takku suuf. au contraire daf ko tere. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu tere bàyyi ko moo gën ndax yàlla moo ne wa maa ataakumu rasul fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu leen waa ji andil di Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy leen si téye jàpp lu mu leen tere bàyyi leen sori dand leen ko ndax la si nekk sax ay conséquences bu xëppoo seen kaw du ngeen xam fa ngeen koy waxee gis nga boo demee si alquran saar bi yàlla tuddee jigéen ñi yàlla dafa am lu mu wax nee na wa in xiftum allaa taadilu fankihu maa taaba lakum min nisaa mathna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxidatan aw maa malakat aymaanukum zalika adnaa allaa taulu nit ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp yàlla nee na ñaar boo mënee ñett boo mënee ñeent boo mënee waaye bu fekkente ne wóor na la wóor yàlla ne yow fi ñu toll nii sa benn sax si waxi ndey kirij kere ji yàlla nee na sa benn boobu na nga si yem parce que bët du yanu waaye xam na lu bopp attan beneen bi yàlla nee na man dama am si yéen li nga xamante ni moom moo di yërmande te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne lépp loo xamante ni terew ko lépp loo xamante ni terew ko rek dagan na waaye lépp lu mu tere daganul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere takk suuf kon sori ko moo gën ñi koy def nañu xam ne li ñuy def ay tappale la donto la wax comme ni ma ko waxee am na ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ si fiqh muy wàllu jurisprudence ñoom beneen gis-gis lañ si am mais waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tegoo wax yooyu yëpp day dàqu waaw ndax dama la jox ne la l'islam sànq ñeenti référence la référence yi nag dafa am na mu toftaloo bi jiitu mooy alquran alquran bu ñëwee wax lu leer nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkil ñu ko dañuy bàyyi mu sedd buñ gisul ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax borom xam-xam bu waxee say wax day dàqu ndax kii gën ñëpp wax na muy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla nee na lu mu leen wax mu jëm seen diine jàpp leen ak seen wàllu àdduna parce que loolu seen njëriñ la nekk hadis bi may bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax ñu jëlee ko si Abu Hurayra mu ne naha an nikaaxi sirri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teree takku suuf loolu mooy diglew ko te mosu ko def te nee naa la sànq sëy ba pare mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am beneen xadis bu mu wax mu ne dee leen siiwal li nga xamante ni moom moo di sëy yi siiwal bi sëy dañ koy siiwal ndax jamonoom daf digaloon ne leen sax bu ñuy mayeeti nit jël leen ndënd ngeen tëgg bu ñu ne lu xew ñu ne ndoy baat mooy jël soxna mu siiw xam nga lu tax ñaar la ñuy dàqal nit ki boo ko takkee takku suuf exemple siiwaloo ko boo ko siiwalul mën nga dox fële am ku leen gis bàkkaarloo nga nit ñi te loolu baaxul beneen bi mooy ngir ëllëg comme li ma waxoon sànq bu dara xewee am ku ne man de tel jour tel date tel nangam fekk naa diwu ñu may ko diwu si faratas yàlla ak sunna Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te jullit saa su nekk dafa war a dox si yoon boo xamante nii bu leer la takku suuf gënul si dundu doomu aadama dund ngeen ko fi fan yi passé bari waaye na ñoo xamante nii buñ génnee àdduna
ñetti nit day ñëw ku ne taxaw njabootam. mooy ki woote keroog ne frère am dafa jël keneen takk ko takk suuf. ñu ñëw taxaw kooku am intelligence su dem ca tribune ca mairie ba. defar ay këyitam. et bi mu génnee àdduna ñaareel bi moo bénéficié wu ci yi nga xam ne. frère am daf ko fi bàyyi. loolu la. aawa bi perte na te moo fa jiitu. waaw responsabilité des parents. waaw xam nga nit ku nekk yàlla daf la dénk njaboot responsabiliser la si ñoom ndooy nit ñi il faut ñu bàyyi jël seen àdduna yëpp teg ko si am-am. matériel ko démb de. du àdduna te tey jii nii loo fiy wut nit am na lu ko ëpp fuuf. tey buñ naka woon joxel li nga am. am wér mu jël. loo fi am nit am na lu ko ëpp fuuf. am na ñoo xamante ni tey la nga yor la ngay wëri. am nañ ñu ko fukkeel. tey ñu ngi biir suuf am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd mënuñu am na loo xamante ni nangam yéen sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne iqdul hawaïja bi izzati nafs. ñu ne ko lu tax mu ne fa innal umura tajri bil maqadir nit mënoo daw ba dab sa wërsëg tey fekk suba nga ko war a jot mënta nekk. mënoo tenxam ba sa wërsëg romb la di dem déedéet sallallahu alayhi wasallam ne lu ngeen wut wutu leen ki dignité ñu ne ko lu tax mu ne parce que yàlla noppi na démb te yàlla xamul li war li jot la xam day jot rek mu def waaye doomu diw am na nangam te gënu laa rafet gënu laa jekk gënu laa taaru gënu laa nangam nga dugal sa njaboot si tooxi doon ne ëllëg yow mal xiyaam day am de yàlla nee ne am na ñoo xamante dañ ñëw bay romb yàlla ne waa kii di dóog di waqifuhum innahum mas'ulun waaw mais ñooñu bu ñu jéggi pont bi nañ leen taxawal ndax dafa am compte yoo xam ne dañ ko war a rendre dañuy wax ne waajur nen la doj la doom di nen allo oui tegal loxo ci waajur waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di ziar ñu ngi lay delloo ziara bu baax di leen màggal bu wér a wér jërëjëf bismillah à chaque fois maa ngi seetaan émission bi maa ngi déglu maa ngi ciy jëlee njëriñ. parce que tamit tout tànk la. soxna Eva da nga maa neex lool. macha allah kontaan naa ci moo doon sa sotti bu baax a baax a baax. jërëjëf. waaw li ñuy wax rek comme sànq li ñu wax ñu ne am na yaay yi nga xamante ne dañuy nekk ak seen doom ci li nga xamante ne alal boo xamante ne neexul alal boo xam ne lewul. léegi tey jii jamono fi mu toll moo tax. parce que gars yi léegi ci sama gis-gis ñoom gëmatuñu yàlla. parce que tey jii bu ñu gëmoon yàlla. bu ñu xoolee ne yàlla dafa bind te yamalewul. tey jii Eva am na lii man dama war a am lii. Eva yàlla lii la ko may man lii la ma yàlla may. léegi nag à chaque fois yaa ngi gis ne Eva mu ngi sol jasneer mu ngi ci télé bii mu ngi oto mu ngi këram. man ma xool ne aw ma wala maa ngi dëkk fii wala des fois añ sax daf may të. léegi damay bàyyi sama doom mu nekk ci loo xamante ne neexul yàlla mu may dundalee ci alal boobu noonu. moo tax léegi waajur yu bëri xoolatuñu seen doom ci li muy dund xoolatuñu xaalis bi ñu leen di andil. xoolatuñu dara waaye maa ngi wax rek képp koo xam ne doom nga à chaque fois ngay xool fi ngay teg sa tànk. di xool ndax àdduna bi du dara àdduna dafa jeex ba pare. dëgg la. dafa pare nga xool ëllëg bi nga am njaboot. te tamit way bu rafet la am. bu baax. waaw di leen sant bu baax a baax loolu laa mën di participer. merci beaucoup. merci à toi. jërëjëf waay. am na solo. macha allah. xam nga. mu wax waaw dama doon wax ne waajur doj la doom nen boo dalee si kawam toj bu dalee si kaw sa kaw nga toj mais doom day amel ak waajur mais il faut ñuy wax waajur yi ak yi ñuy amel seen doom. Allahu akbar. c'est très important. parce que bul jël mooy comme li ma doon wax sànq bi ndaw si ñëwee ne sallallahu alayhi wasallam sama papa daf may maye te bugguma. wan ko ne lii droit am la donte la yaay waajuram. il a son mot à dire daf si war a joxe kàddoom te dañ koy respecté dafa am ay waajur yoo xamante ni dañuy profité ci droit bi leen l'islam may seen doom ba si abusé waajur da nga ko war a toppatoo da nga ko war a lijjanti war na waaye nag yàlla dafa am lu mu wax si suuratu Luqmaan dafa wax ne wa saahibuhuma fi dunya ma'rufan wattabi' sabila man anaba ilayya al-masir yàlla nee ne Luqmaan benn boroom xam-xam la woon un sage doon waxtaan ak doomam yàlla dafa wax ne yow doomu aadama bi dama la wax sant la digal la nga rafetal jëmale say waajur topp leen jamono ba nga xamante ni ñoom nag xëy na dévié nañ
yoon ba nga xamante ne nii man moom laa tëral yàlla na ne du tax defal leen njekk loo man tabaxal leen kër defal leen nangam waaye bu ñu la bëggaloo jàddaloo yoon nag taxawal ne ñett duma ko def ndax mas naa ko def wax benn émission moom mi mu doon animé ca jamono yi 7FM 7FM wala Océan FM boobu mu ngi doon waxtaan si wàllu xeesal am benn femme bu woote ne man sama borom kër imam la bu may diwu moo may diwal sama ginnaaw dëgg la waaw yaa ngi koy fàttal waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq xam nga loolu mooy lan kenn du topp mbindeef si li ko neex bay mooy sa digalu borom ak ku mu mën a doon ku mu mën a doon bu la digalee loo xamante nii boo demee yàlla digalu la ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na amal fullay teg fa kooku la mu la digal nga lànk te dem def li ma la wax kon imam waru koo diwal déedéet imam ba bu dee li mu ndaw soosu bu dee la mu wax dëgg la imam la boo xamante nii la muy def l'islam gërëm ko imam moo soxnaam dégguloo dama ne la xam nga lu tax parce que ndaw sa la muy def l'islam nangu ko mais ci biir néeg ba du imam xeesal laa lay wax la l'islam waaw d'accord waaw nangu ko waaye ci biir néeg ba moo jàpp soxnaam du imam xeesal ba laay wax imam la ci jumaa leneen la ñuy def sa xeesal ba man acte ba ñuy def laay wax vraiment déggoo fi may waxee affaire yi metti na la ñuy def xeesal ba mu koy diiwal waaw xeesal ba laa wax mu ngi mel ni rek nga ne ma imam bi su doon diw naturel la nii rek garaaw man imam laa waaw dama yor jumaa di ko jiite waaw kon man xam naa li may wax dama ne su ma waxee imam yi mënuñu dal samay naataangoo lañ maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ ay nitu yàlla lañ ñu yiw lañ mais dama ne ndaw sa bu fekkente ne la mu wax dëgg la waaw jëkkëram di imam di ko defal loolu juum na bi may commencé dama ne la kenn matul def na njuumte parce que ba jabar ji di def xeesal la du la daf ko waroo ne ko lii baaxul l'islam daf ko tere bàyyi ko wax mais su doon karité la koy diwloo nag non loolu garaawul loolu mën nañ ko seex ay ñaari way dencante xanaa xam loo ne loin de là maanaam dafa teg loxo ci borom kër xeesal ba araam borom kër bu soxnaam génnee sax moom moo gën a yee ngir préparer ko sang ko soxnaam bu borom kër génnee moom moo gën a yee ngir préparer ko sang ko kon bu ñuy dund loolu matatu wax du dëgg donc li ma bëggoon wax waaw mais te bu ci imam googu dafay am koo xam damaa dem këram waaw jëkkër ji imam la waaw waaye man ma nga nekkoon gan ga waaw na mu doon def jëkkër ji en tant que imam naan ko bébé ab imam nga naan ko bébé papa ji di dem ba nga xam ne daal man xam naa ne sax imam xaw na gêné woon ci toog bi ma toog noonu loolu noonu kii imam boo xam ngay toog ci kawam ci biir kër di toog ci kawam di ko wokkal bopp bi naan ko bébé imam kaay ma wax la ndoy nga xam ko moom mii la maa ngi koy wax sax gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yàlla royloo waaw dafa doon dundee noonu ak ay soxnam da daan jël suñu yaay Aïcha radiyallahu anha di ko tingóob macha allah yaa ngi dégg di ànd ak moom di bëre ak moom ñoom di foo ak ñoom di kaf ak ñoom di ree ak ñoom loolu daf si nekk ñoom itam utaloon nañ ko ay tur suñu yaay Aïcha radiyallahu anha da daan ñëw naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya habiballah yow sopp yàlla bi ya rasulallah yow yonent yàlla bi ya nabiyallah yow lu yàlla di solo mais buñ daan dem ba xam nga rek léeg-léeg ñoom am yu yeewu si ñoom bu ñee nekkaan yaa abal xaasim maanaam bàyyu xaasim maanaam loolu nature lu jigéen la mais sallallahu alayhi wasallam da daan comprendre c'est juste pour wax la ne yooyu nekkul loo xamante ni yu ay soxna yi fexe nañ ba utal góor ñi seen ay borom kër yi ay tur yu neex mais góor ñi duñ ko defal jigéen ñi lu tax loolu dañ leen war a utal ay tur yu neex loolu dafa dégg naa imam di ko wax naan ko dégg naa imam naan ko moom kër mu naan ko bébé xam nga yow da nga dem yow da nga dem imam di la jàngal te comprendre ne imam dafa lay jàngal moom daal fekk naa ko mu naan ko bébé léegi takk suuf la ñu nekk miyandoor dëgg loolu ci la léegi ka dugg kër jàmbur gis fa ay situation mat na ay at nag ñëw toog di ko nettali ak wax jaa ngi bëgg am borom de ah déedéet salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah kilifa gi bisimilah ñu ngi lay nuyu nuyu naa la monsieur maa ngi lay fay bu baax man la 313 di la nuyu di siyaare mais 313 ñun namm nanu la de maa leen raw fuuf nag am na lu mu lay bëgg a waxal de wax ko ma takkat suuf bu mag baa ngi nii te soo ko weddee ma wax rek xam naa fi mu jëm waa léegi fu ma jëm bu moom xar mi nga bàyyi buum gi waaw xam nga fu mu jëm xam naa fi mu jëm waaw ma wax wala ma bañ a wax yow tam mu ñu ne niire in fiiro rek nga ne naka xam nga boo xamee sa nit moom doo sonn waa léegi ma wax waaw looloo tax nag ma mën na bàyyi ci suuf rek waa léegi ma wax yow xamante ne yaay sama sëriñ waaw kon garaaw baal ma bàyyi noonu rek non nee naa la jébbalu naa léegi yaay sama sëriñ aka maa bari taalibe déedéet xanaa non dama bari taalibe taalibe bu ci ne dossier dafa waaw kon vas-y bàyyi naa
waa di leen félicité di nuyu Assane di ko macha allah ñu ngi koy delloo bu baax macha allah. di wax ne moom xam-xamam dañ koo rafetlu macha allah. jërëjëf jërëjëf. Assane de xam ne moom xaw ma nag Pape Cheikh ay sëriñam xaw ma mooy sëriñu Pape Cheikh looloo ma ci jaaxal. non kooku kay moom du sama sëriñ xanaa man ma nekk sëriñam kay moom dinaa jox Mia benn vidéo. bañ nekkee Màkka dana woon bu ñibbisee. ma filmé ko na ko waxal. boobu réer na sonn mu ne Mamadou Ndiaye wutal leen ma njël def si photo oustaz Assane. bu ma ñibbisee moom lay takk ba kër balaa may Pape Cheikh moomu ngay wax de dama koy wër mu bloqué ma bàyyi ko rek bëggut a wax ci takk suuf bi. dafa mel ni 313 dafa mel ni rëcc na. non 313 beneen affaire mais Pape Cheikh tam dama ko bëggoon laaj ci takk suuf bi mu bloqué ma partout. moo fa jaar moo fa jaar de boo yooyu lay dama ko njëkk a dugalal message Pape Cheikh lan nga xalaat ci takk suuf mais sama beneen message du gàttul xaw ma foo mën ci ne yaa ngi ñuy dégg waaye billaay soxna si rek ay dara Chérifa di nga xam foo koy jaar. moo fa jaar de donc waaw juste que kilifa yi way jur yu jigéen ñi surtout nañuy yërëm seen njaboot di bañ di abuser si droit ak prérogative yi leen l'islam jox si seen doom dafa am ay droit yu ko yor si way jur mais itam way jur dafa am devoir yoo xamante ni daf ko war si doomam mooy mu bañ ko defloo naka sudul noonu parce que ngir amu àdduna léeg-léeg dañ lay woo sama doom lii sama doom laa sama déem la li néew na ku lay woo ne la sama doom dadul julli wala dadul woor wala dadul jaamu yàlla wadul nangam waxu àdduna rek lañ lay wax te nit ñi dañ war a yor seen njaboot si seen doom parce que dafa am solo ba am benn bés benn xale dessin benn kër château def si benn néeg bu ndaw papa ji xool ko ay yaay ne ah c'est très joli là c'est pour qui ça ce château mu ne ko pour vous maman et papa ici c'est le salon la salle de bain papa ji ne ko et cette petite chambre mu ne ko c'est pour vous papa ji ne ko ah bon tu nous donnes cette petite chambre mu ne oui parce que grand-mère habite dans une petite chambre au coin là-bas. D'accord. la mu gis. la bind. defe na ne noonu la. Allahu akbar. te du noonu. déedéet loolu li nga siy déggee mooy ñoom yaay ja màgget na. ñu wutal ko asruqu sa ndaw sa néeg ba teg ko foofu. waaw ba pare kii des château ñu defa ne néeg bi gën a rëy la leen di jox mën leen non non. moom bu màggee itam noonu la leen di def c'est pour vous. gis naa kii boobu. waaw donc loolu li nga siy déggee. waaw mooy nit ku nekk la nga leble moom lañ lay fay. doom nag tey jii nii. bu fekkente ne da nga abusé nekk may sa yaay may sa baay li ngay def ba dugal ko si takku suuf. comme noonu di ni Ndoye Bane waxee dugal nga ko si problème mu àdduna ak àllaaxira. oustaz boo tegee baaraam foofu est-ce que xam nga ne nit a ngi dund naqar boo xam ne ci biir néegu sëyam mënu faa jóge ndax ay wayjuram dañu jël sëy bi rek def ko commerce aussi ne tey boo tasee bàyyi nañ la àdduna ak àllaaxira tey boo kilee bàyyi nañ la nangam maa ngi nuyu benn Eva fi mu laal baax na de dama ciy teg beneen waaw maa ngi nuyu beneen soxna soo xam ne macha allah dafa am jigéen yu ñu war a encourager koo xam ne dafa dem ba nekk mag ma ne nekk mag war na am 30 ans war na am 35 ans wala dara denc ndawam doon xaar borom kër ñu may ko borom kër mais borom kër gi ñëw non seulement da ko jël mais dafa mel ni daf ko def ci position wu takk suuf comprendre nga déception boobu denc nga li gën a cher ci yow nga doon ñaan yàlla may la borom kër mu may la borom kër mu takkee la na mu la war a takkee jékki-jékki nag daal di au lieu que mu yëkkati yëf ya ca kaw mu daal di koy suufeel xam nga kooku elle souffre. dëgg la ak keneen ki ma wax ni. tey ay waajuram. sëyam la ñuy commercer ñoom te ñoom du ñu moom. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah. alhamdulilah macha allah. macha allah. thème bi am na solo. macha allah. yal na yàlla def barke thème bi. amiin yaa rabbi. incha allah man dama musoon jàng benn xarit bu ñu naan yoon sam dafa wax ne. dañuy nëbb labat lii. labat yi nañ koy nëbb waaye ñuy siiwal siiw yi. ñuy siiwal li nga xamante moom mooy sëy yi. xarit boobu maa ngi koy bàyyi ak oustaz moom mu yaatal ko. ndeysaan. beneen bi mooy thème bi mosoon naa ko dégg si tata dégg chimère yàlla na ko yàlla yërëm. xarit aljanna amiin waay. mu invité woon ci Maada Ba. ñu wax ci wax yu am solo boobu yàgg na boobu mu ngi ci beneen rajo la woon sax su ma juumul studio Océan FM yàgg na. ndaxte man dama koo yàgg a topp moom tata dégg chimère. yàlla na ko yàlla yërëm. amiin waay amiin.
xam naa tamit bu fekkee jeexul su ñu ci mënoon invité tamit Maadaba dina am solo. waaw Maadaba xaritu Eva Trana day ñëw. macha allah. gis nga thème boobu dama ko enregistré woon sama carte mémoire moom moo réer mais dama doon toog ba mu yàgg di ko dégluwaat. d'accord mais carte mémoire xam nga dafa ndaw dafa réer. mais incha allah bu ñu ko ci invité woon dina am solo maa ngi nuyu Ndoye Bane bu baax xam naa dinaa ko woo incha allah. incha allah maa ngi rafetlu jotaay bi yal na yàlla def barki ci thème bi. amiin waay te nañuy wone soxna yi ndax ëllëg moo tax. dëgg la doom yi ci am moo tax. miiraas baa tax. addina dara yàggu fi dara yàggu fi. lépp lu ñuy def rek nañ ci seet nan la ci yàlla wax ak ñun si yu sam jàngalee. loolu moom moo gën àddina amul solo. dëgg la waaye kay maa ngi leen ñaan yendoo jàmm ak salaam. jàmm ak jàmm. élément bi ñu ci am. jàmm ak jàmm su fekkee pare na Mia mën na la jox élément. Mia tey nga ñëw indil élément bi bu fekkee yaa ngi ñuy dégg xaw ma ndax pare na am parewul. benn Mia la boo xam ne waaw. très bien kon boog toog Mia Ndour ñu ngi lay nuyu. naka journée bi noo ko tàmbalee. ñi takk sëy bi ma bëggoon a wax ci te mu takk suuf daf maa dal parce que dama am ku ma nekkaloon mu takk ma ci farataak suuna Muhammad ñi takk sëy bi ñu ngi dund ki may sëy bi ñu ngi dund ba mu ñëwee dafa indi ay nitam ñu takk sëy bi ñuy sëy yi ñuy sëy am nañu doom ju am fukki at ak juróom ñeent am doom bu am 13 ans ci diggante bi ñu dëkkee ci benn kër am waaju ko fa xàmmee waaju naan séeni ndax nee ne magam bu góor rakam bu góor la ñu tuddee nijaayu séeni moomu waa ji nag maa ngi sëy moom mu ngi tudd Papa Ñang ñu koy wax Birane Ñaa mu ngi dëkk Thiès dégg naa mu ngi dëkk Thiès Bambara man na xaw ma fu mu dëkk mu jékki-jékki mu bàyyi ma fa mu dem yoonam bi mu demee yoonam mu dem a dem ba mu am daanaka ñaari at mu ñëw fekk fa sama doom bu góor mu jël ko mu yóbbu ko bi mu ko yóbboo ba tey nag defaat na fi ñetti at yoo xam ne xale bu jigéen bi ma yore mi ngi fi mosu koo wan fameem ne am na doom mosu la wax kenn ne am na doom mu bàyyi ma ci luyaas kër gi ma dëkkoon ñu génnee ma fa ma dëkkaat beneen kër ñu génneewaat ma fa fi mu ne nii boo leen bëggoon sax ñu dem fi ma dëkk léegi ngeen gis ko maa ngi dëkk ci benn këru ardoise boo xam ne borom sax damay toog di ko yore war a def dund war a def añ war a def reer ndax loolu tegginu na ndax loolu yoon na. maanaam ci mbirum takk suuf bi ñuy wax yow lan nga ci bëgg wax ci takk suuf bi lan nga ci dund. li ma ciy wut man pour mu feeñ comme indiwuloon ay mbokkam ay jàmbur la foraatu indi leen waaw ndax man xaw ma ndeyam xaw ma baayam. yow takk bi say mbokk yëgoon nañ ko. yëg nañ ko samay mbokk a ngi taxaw. ñi ma mayee ngi taxaw ñi takk a ngi taxaw. moom ay mbokkam waaw moom ndeke man ñi muy indi damaa foog ne mbokkam lañ. ndeke du ñuy mbokkam man nag tuubaan laa dem naa ba génn sama diine doonoon naa sëy ba tàggoo ma sëyaat ak moom mu def ma nii mu ma def dama bëgg yëf yi feeñ bu jaree woo ci yoon sax ñu woo ko ma toog mu toog doomam bi ñuy nëbb ñu xamal ko ay mbokkam mu xam ay mbokkam ndax ëllëg bu ma fi jógee lay xalaat xale bi man rek la xam du xam keneen. moom xalaat fa yeneen jabar. amoon na beneen jabar mu gaañu waaye am na sa ku tase moom mu ne ko man de takk naa jabar maa ngi jabar te man fasew ma mayu ma baat daa abandonné dem ay yére ma nga sama kër ay bagaasam ba tey ñu nga sama kër de jëlewu fa dara yére yaa nga fa waaye moom moo jékki-jékki dem toogi ji Cees takkaat beneen jabar ci jamono yee mu toog ak moom te ñëwul yeewi ma bi affaire bi commencé feeñ la indi ay di dem bu réeree ñetti weer réer ñeenti weer man ma yor sa bëgguma def lu bon bëgguma def lu ñaaw ma yor sama frigo di jaay waaye booy jaay yori frigo di dundal say doom ci frigo ba du dem may dem ba ñu ma indi lay facture ma dem ba ñu coupé ma courant ma toog te lépp moom la ndax mayewul baat fasewul ko daa jékki-jékki rek abandonné dem. yéen ñaa amoon ngeen certificat de mariage. takku jàkk la ñoon jàkk lañ takkee woon bi ñu waxee mariage maa ngi doog a xam affaire bi li tax nanguwul mariage bi. ba ñu waxee mariage dafa nanguwul mariage su mairie waaw ba ko sama jabaru mag demandé sax da ko ne waaw mariage su mairie man defaguma ko damay takk jàkk dem ba ci biir ma doog a def mariage su mairie deful mairie waaye takku jàkk bu ñu demoon tey jàkk dañu fa ñu takke ma nga fa
ka may sëy baa nga fa ka ñaan sëy baa nga fa dama cee dox nag ba sonn ñoom bu ma ciy dox day niru leneen moo tax ma ne naa ñëw ba fii ci ma ci mën a dimbali ma ngir yàlla ndax sonn naa jigéen boo ko yoratu da nga koy bàyyi mais doo abandonné dem sa yoon wàcc ko ak njabootam sa waa kër xamuñu ne am nga doom fii ëllëg dara xew ñu ne a jurul doom ja dama bëgg mu leer muy dund may dund jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur xam nga li nga expliqué nii gis nga l'islam généralement mi yaa ndax dafa am kuy fëgg ñu jël ko yóbbul ah oui extrait de naissance wala bulletin de naissance même bu fekkente ne enfant né hors mariage waaw extrait de naissance bi wala bulletin de naissance bi bu see dee turu ndooy baan moo si ne mu reconnaître ne doomu diwu la ak diwu loolu c'est fini très bien ndax droit itam dina àtte ci bonne foi ak apparence voilà est-ce que comprendre na tey jii nii noonu itam lay mel si li nga xamante ni moom moo di l'islam andil certificat nu mu tuddati bulletin de naissance wala extrait de naissance rek ma ne man Alxasan Seck nangam sangam maa jur xale bi semaine prochaine da nga wool sa gars sa maître yooyu ñu ñëw toog parce que waaw dina semaine bi sax semaine juriste yi laa koy def su boobaa jukkil ñu waaw sa boobaa man mi sañee benn jabar d'après jaar ci suuf takk beneen jabar xam nga loolu loi bi da koy bañ mën nañ la ciy tëj waaw comprends nga sa jabar su fee intellectuel te xam yoon su ci àndul mën na la porter plainte su la porter plainte da ngay am problème monogamie moom foo ko waxee waaw jël beneen soxna takkaat jabar bi bu ko neexee mu poursuivre ah bien sûr xam nga léegi su la poursuivre yooyu waaw yan daan moo ciy am nay daan dana am ay daan voilà mais àtte xale yi loolu ak seen yaay ak doom ya dégg naa beneen affaire comme ni nga ko waxee loolu nag loolu lañu war a leeral ko ñu leeral loolu war na spécialiste yi ñi ngi xam wàllu droit bu ñëwee dinañ ko leeral ba mu leer nañ mais gis nga boo ñëwee sax ci l'islam dañ ne la par exemple def nañ ko thème de la semaine un enfant né hors mariage yaa ngi dégg nit ñëw ne kii man maay baayam te ndaw sa amul borom kër waaw keneen taxawul na mooy baayam ndaw si ne yow la nga ne yow la mu am bulletin de naissance kooku bu deewee da nga koy boo dee day am. mais fii ci l'islam lañ ko rejeté. waxuma fii si l'islam man texte laa lay wax. tey jii nii nit day am soxna. nekk Amérique ñu takk sëy bi. waa ji def fa 10 ans musul ñëw soxna si musul dem ñu xëy soxna si jël ëmb ñëpp xam nañ ne du waa ji. du dëgg borom këram a ko moom. borom këram a ko moom moo ko moom. dañuy doon nante te boobu. bu dee fukki doom la yu juddoo feneen. te cas boobu moo gën a compliqué. mais waaw léeg-léeg ci sama xel bu ndaw. damay wax ndax li yàlla fiir moo tax mu wax loolu ba tey yow mi nekk ca biti moomoo ka nga xam ne mooy denc soxnaam moom. explication yow tey jii nii waaw man bu ma ñëwee ubbi sa saak bële. waaw jël def si 1 million dem. waaw yëgoo ko kenn fekkewul. joxuma la ko ma ñëw ubbi ñu ne ma lan la ma ne leen saagu Evatra laa def 1 million waroon naa am loolu. waaw ma ne saagu Evatra laa def 1 million. waaw bu ñu demee kan moom 1 million bi. yow mii mu nekk sa saak. parce que aw ma firnde. waaw wóoruma. tey jii nii li ñuy wax loolu wax maanaam ndab loo sa def te borom yëgul borom ndab la moom moo ko moom. dégg nañ dëgg waaw duñ ko mën wetti nag. borom ndab li moom moo ko moom. ma yor sama bool. waaw jékki-jékki ñu duy ci ceeb ba mu fees. te yaa moom bool bi yaa moom bool bi beneen bi mooy xam naa di nga ni laay baan waxati na Eva xam nga ni takku suuf yi ni mu amee noonu la jigéen ñi yemee amee ay jëkkëru suuf ñaari jëkkër ñëw nekk Dakar gii am fi jabar am fi jëkkër dem bitim réew amaat fa jëkkër foofu ñaar rek laa fay wax ndooy loolu mi ngi am nga baal ma si takku suuf bi waaw yow doo nekk jullit l'islam permettre la ne la ba ñeent waaw nga dem signé benn yaa tënk sa bopp yaa tooñ xam nga lu tax fañ nga tooñee sa bopp ba nga bàyyee waxu yàlla leneen dala siy fekk tôt ou tard amul sax ma dem ñëw beneen bi soxna yi nga xamante ni dañuy def loolu am na cas buñ ma expliqué soxna si am na borom kër dem ba si biir giseex benn waa ji takk ko takku suuf te am na borom kër est-ce que da nga wax bi loolu mënul weesu ñu jéggal ma mbon ndax waxum kooku dañ ko war a rey l'islam da ne nit bu amee soxna dem di moy dañ ko war a rey nit bu amee borom kër dem di mooy dañ ko war a rey bu fekkente ne am nañ ay témoins comme ni ñu koy waxee ñeent ñëpp ku nekk ñëw gis acte bi te kenn woowul sa moroom xam nga loolu jafe na loolu moom mooy sutura mais
sutura boobu du tax nga nekk si lu xaraam. ndax tey jii nii loo xam ne dañ ne la bu ko defee l'islam da la war a rey donte la yow fii nga nekk attewoo ñu l'islam ku mel ni Sénégal boo waxee ñu ne pays laïque la kon du fi attewoo l'islam sa diggante ak sa borom mën na fa jaare dog ngay sëgg di siggi di julli di wóor fekk yàlla moom rey na la bu yàgg. set na ci say mbir. rey na la bu yàgg yàlla set ci suñuy mbir bu ma tiital di. waaw moom laa lay expliquer nii moo tax nit ñi li ma wax sànq looy def tegal yàlla d'abord. yàlla bu sa diggante ak sa borom xam nga lu tax ndax bànneexu juróomi minute. gàcce giiru dund jarul gàcce giiru dund. jarul ay duma àllaaxira yu dul jeex. jaru ko. te tey jii nii ñii am soxna ñam soxna nangam tey jii nii boo nekkee ak sa soxna ba faj sa aajo ba pare. boo paree am na nu muy demee sax nga nangam. est-ce que dégg nga wax bi. tey jii après nga delluwaat nekk nit parce que ba nga koy def nekkoo nit moo tax ñu naan instinct animal. nekkoo nit boo ñëwee ba sa xel dellu sa waat nga xam ne dëgg bu dee fu lew nga ko daf on nga xam ne jaru ko moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen génnee si mbedd mi gis lu leen yéem dem leen seen kër faj seen aajo seen soxna bu ngeen paree xam ne différence bi. mais dugg nga ci dossier bu compliqué te jafe ci jamono yi ñu ne. oustaz Modou Fall ñu loolu nag bu njëkkoon soxna yi dañ daan jommal gaa yi ci biir kër gi. léegi nag ginnaaw soo génnee mbedd mi jommi te soo demee ca kër ga peut-être doo jommi soxna yi léegi jommalituñu. bul wax loolu ah kay gaa yi ngi jommi. non li ma ne jommi wutuñu. gaa yi ngi jommi fii jënduñu sër yooyu may wax marché Médina sër yooyu. bàyyi yooyu noonu yooyu nag oustaz yooyu mbiru jigéen la. yooyu bàyyi leen ñoom ñu li jënd mais nag dama leen di conseiller c'est que góoru Sénégal daa am loolu lu mu baaxoo nañ bàyyi seen jiin yi ñuy sol tey woddu nañuy woddu. ñan ñuy woddu góoru Sénégal soxna yi loolu moom beneen bi mooy oustaz xoolal yaa ngi doon wax paa yi parents yi nañu bàyyi fekk màgget gu am 80 ans wala 90 ans nga jël sa doomu 18 ans di ko may naan ko ay yaxam laa la laaj xale boobu nga xam ne duggagul sax ci àdduna nga jël sa doom bu jigéen jox ko benn paa boo xam ne maamaati maaman la loolu tamit dina indi yu mel nii ñuy wax xale bu jigéen ba su demee tukki te xam loo xam gén nga da commencé am ay 20 ans 25 ans day commencé yeewu paa ba di gën di màgget munul génn ci sëy bi ndax ay parents ñoo ko ci dugal dina pousse ñu bari man jigéen ñee moo wax ma ko ay xale yu nekk ci situation boobu dina leen pousse ñuy dem di ma amewaat yeneen i jëkkër wala ñuy am ay far ci suuf loolu c'est pas bien. Très bien jigéen ñi bari tamit ñu ngi lay wax nañ ci taxawaat semaine prochaine jigéen ñi nga xam dañuy am ñaari jëkkër ñi ngi fii ci dëkk bi. ñaari jëkkër. waaw kon bokk sama mbokku jigéen ñi Ndoye Bane indil nañu tem. ñaari jëkkër nee na jigéen yi nga xam ne dañuy am ñaari jëkkër nanu ko tem neexut a dégg. moo tax Sénégal benn Mauritanie benn. ful ak fayda ngay am ngir li nga xam ni mooy sa àdduna ne boo ci deful ful ak fayda. jiixi jaaxa dafa lay yomb lool wax na sànq tam ba tey mi yaa nga may ma ci biir waxam nee na mag ñi mag a mag nañu moytu di jël xale bu am 19 ans dañuy nangu ne dëgg la wax dëgg yàlla parce que dafa noppalewul li ci nekk yëpp sax dafa bare waaye noppalewul loo xam ne boo ko defee yow ci sa bopp doo ne ca jàmm ndax di nga dëkkee di fiire xale bi am 19 ans xale bi am 19 ans xelam dem ci yeneen ngal la nañuy réfléchir ku nekk ci sa génération mën nga caa am li la neex tàggoo nga de oustaz am mbégte rek waaw papa de ba mu ko dalee dana ba ganaar ge dafa ñëw ki ñuy wax rek jël benn xale rek si koñ bi mu ñëw rek xale bi xaw a kii rek comme nu na ne jàppal leen ganaar gi rendi ñu jàppal rendi mu defaral paa bi min wi jot mu jóg mu ne ko da nga lekk ganaar ñu ànd 1 heure mu yee ko ne ko da nga naan jinjër ñu 2 heures ñu àndaat 3 heures ne ko dama la jox fruit ba fajar paa ba sax mu dem jàkk ja ñëw bëgg a tëdd mu ne ko lëwal laa la joxoon de dafa amoon jinjër le lendemain waaw le lendemain paa bi ñëw dugg ci kër gi boot loxo yi femme bi ne jàppal leen ganaar gële paa bi ne bu mu dee bu deewee rek ma dee bu ganaar gi dee bu deewee rek ma dee kon mu ngi noonu dërëm ak dërëm ñooy ànd waaw paa bi ne bu mu bu deewee rek ma dee waaw moom koy dee na bu yàgg waaw mu ngi noonu kon dërëm ak dërëm ñooy ànd Eva amoon mbëgte jàkkaarloo ak yow ak Ndoye Bane l'expert l'international l'inspecteur ak ñi ñu doon topp ci wareef bi ziar bu baax soxna Mia Ndour ak waa régie yëpp di leen jox dig daje ëllëg 11h midi incha allah ci waxtaan wi suba sax si lañ koy accès maanaam sànq moom laa andi woon yeewu leen muy rôle femme si société musulmane bi te buñ ko waxee yooyu yëpp incha allah dinañ ko si laawaale nit ñi nañu góorgóorlu ëllëg du añ du reer mais dafa mat a sedd dañuy jël yàlla di ko toog toujours suñu diggante ak suñuy jëf Eva yëf yi jeex na ba noppi
très bien waaw yal nañu yàlla doon conclusion boobu Eva Tra du ci yokk dara remercier na équipe bu Mia Ndour bu baax a baax macha allah di leen wax ne kontaan nañu ci téléspectateurs yi yónnee message may remercier Bamana Couture dama bàyyi sol Bamana Couture ndax Mimi Traoré day toog di photo rek di ko ñawal boppam ñu nga nekk ñoom ci 77 103 59 96 77 103 59 96 bés bu ne ma wax ko seen yére dafa intemporel moo tax mu neex ma tout climat toute saison da ngay sol wax dëgg yàlla toute saison da ngay sol seen ay yére kon bokk ñoom mën ngeen leen woo ci 77 321 08 74 Ndeyami Coiffure 648 50 16 lu dul baax ak gën baax a noppale mas jërëjëf jox nañ leen rendez-vous incha allahu altine ci kattanu sunu borom daal di xuus nag ci takku suuf ba tey ak li nga xam ne mooy àtte tribunal bi doom yi juddu kenn xamu leen jabar ji ñu nëbb kenn xamu ko lan la ci tribunal xalaat dinañu ñëw semaine boobu def ko semaine u avocat yi ñoom ñu ñëw indi seen xalaat ci waxtaan bi jërë ngeen jëf ba altine incha allahu taala